auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi siyaare waat ñëpp. xam naa bëgguma woon sax di yàq li fi borom xam yi wax waaye dinaa yàq lépp ndax li ñu wax nii li ñoom suñ sëriñ wax ak suñ mag ju baax ji rafet na loolu te xam-xam la bu rafet a rafet waaye tey moom damay ñëw ci mufaaraqa moom man ànduma ci wax dëgg yàlla. dama jàpp ni doomi njaaloo wala kooku nga xam te ne nii xam nañ ni diw mooy bàyyam suñu si amoon na lu am solo ñu xam ne diw mooy bàyyam ba pare ni ko juróom doo doon te xam nañ ni mooy bàyyam imma ci ak nuroo wala ci ADN wala leneen ba pare ñu ne ko yow waroo doon. mus naa am cas bu mel noonu Amérique famille bu ñëw di tuub biñ ñëwee biñ leen waxee yu mel noonu am koo xam ne dafay faatoon ñoom ñu wax ne dañoo bëgg a lijjantiwaat lépp waaye biñ duggee ci yu mel noonu waaj dane kon ginnaaw loolu comme foogee baaw dit fàttali leen lii man damay dem sama moo tax fiqhul waaqi' tamit lu mat a bàyyi xel la ndax boo demee fu mel ni Amérique par exemple wala Europe cas yi rek moo fa am kon buñ ko attee ci suñu fi ñu nekk rek ñun problème lay doon. am na ko lu mel noonu rek koo xam dafa ñëw ci suñu sàmm bu sa ndeysaan bëggoon a toog bi mu ñëwee ñu commencé ni ko sàngara daa araam lu ne ñoo limal ko bi ñu ne ko jigéen daa araam dañuy foogate baaw it may gënaat ci diine ji kon après ñu doog koo leeral nag li ci araam yu mel noonu. kon fokk ñu tanzil masail yi fokk ñu def tanzil fiqhu tanzil di ko def suñu si amoon na lu am solo da koy junj xam naa faqih la moo tax bëggu cee kii mais ku gis xam ne mawqifam loolu la maanaam mooy may tarjuma li nga wax suñu seex mooy maanaam bu ñu xasee xam ne kii mooy bàyyam normalement da ko war a doon tey suñ Mahamad Lamine dafa wax lu am solo te mooy waladul firaash ñun dañuy wax ni mooy doomi lal mooy moom doomi waaji yonent bi moom dafa wax rek ni al waladu lil firaash doom lal moo ko moom d'accord ñu ni fuqaha ni léegi lal bii kat borom lal bi lu ndaw si jur ci biir néegu sëy bi ci sëy bi mën na 6 mois moom mooy bàyyam waaw dinaa ci ñëw bu ma sëy bi ma dee 6 mois rek yaa moom lal bi yaa moom doom ji waaye léegi kële nga xam ne zani la woon tamit ak zaniya amoon nañ lal di ñoom amoon nañ lal ci lan lañ nekkoon di donte du lalu sëy kon al mustalahaat tu'tabar dañ ko war a bàyyi xel waaye waaw kay waaw walil ahiril xajar kii nga xam ne moom daa perte moom ki nga xam ne moom bokkut ci biir say bari ñëw dugg ci ni ñëw rek indi doom sukkandiku xajar la am waaye al ahir al googu al lan la alil ahdiya la wala alil istixraaq la alil ahdiya kon du istixraaq kon ngeen daanu ngeen bu dee ahdiya rek daanu ngeen parce que du istixraaq kon yóbbuwut ahir yëpp kon benn ñaareel bi mooy ma jàpp ni suñ sëriñ boo nee l'islam dafa wax ni test ADN dina ko nangu fii te du ko nangu fii da koy dàq mbaam bàyyi ko rek da koy dàq mbaam bàyyi ko parce que man gis naa fi ndax ñun ñi nga xam te ay américain lañ tey bala ngay sa doom Amérique da nga gis naa ay ñoo xam ne dañuy def test ADN ñun leen jur américain yi wax leen ko ba pare dañ lay woo ci saal ba nga ñëw juróo ko ñun la juróo ko dañuy waat ñoom xamal ne waat nañ la kii juróo ko ndax test ADN juum kooku moom mënut a nekk du juum boo xamee ni mu composé ni nga test ADN maam juum moom abadan mënut a juum loolu mooy yow yaa ko wax sa bopp alkootul ilaahi comme ni nga xam te ni baaraam yi du juum bët yi du juum noonu la test ADN du ñàkk a juume benn léegi nag lii ma wax nii du samay wax sax man maanaam ñaari njaalookat bu ñu ñëwee waa ji njaaloo ak ndaw si ba àggal waa ji ni man doom ji sama doom la maa ko jur ndaw si ni ko waaw yaay baayam te gisuñ kenn ku ñëw fuqahaa yi wax nañ ci te ñi ko wax duñu ñu ndaw Hasanul Basri ku ne xam na ko ab taabi'i la sayyidu taabi'in Suleymaan ibn Yasaar taabi'i waaye demal ci Urwatu ibn Zubayr saxaabi rek Abdullah ibn Zubayr wala magam Urwatu ibn Zubayr ñeneen dul ñoom nee nañ lu mel nii su amee dañ waa ji doom ji sa doom la da ngay doon léegi lan moo tax ñun àtte boobu ñu rem ci mazahibul arbaa yi rek mu jël wax jëli tamit la atibaar kat mun la
bi nga xam ne jullit yi nañ te problème moo posé woon jamono yonente bi alayhi salaam benn problème moo posé woon jamono yonente bi alayhi salaam mooy ni ñi nga xamante ni nii dañoo amoon ay jëkkër ñu jàpp leen ñu ñëw ci biir jullit yi yàlla ni bu leen delloo ci yéefar yi waaye joxe leen cen yi ñu leen joxoon delloowaat leen ko problème boobu moo posé woon jigéen ñi ñëwoon ñu jël seen cen joxe jigéen jullit yi yéefar yi jàpp ñu fayal leen seen cen yooyu indiwaat leen léegi jamono Seydina Omar problème bi posé woon mooy yéefar yi tuuboon dugg ci lislaam indaali seeni doom nekk ay taabi'oon Seydina Omar daan leen ku ci waxoon ni maajur nangam ci jamonoy jaahiliya rek damay jàpp ni sa doom la kon loolu kon mën nañ ni kon may sans istinaas ci jëfi Omar ndax ñooñu judduwuñu woon ci ay sëy ndax ay yéefar lañu woon te ba léegi sax mazahibul arbaa yépp dañoo tanaaxut ci loolu tanaaxut gi mooy yéefar bu tuub indi doomam indi soxnaam dañ naan ko sa soxna la duñ ko fasal am déet bu fekkee maanaam mën nañoo sëy nga xam te ni ahlu kitaab lañ ba pare nekkuñu ak mbokk ay mbokk yoo xam mënuñoo sëy wala yu mel noonu bi ci nàmp wala leneen mazahib yépp dëppoo nañ ci ni kenn du tas jabar ji dañ koy bàyyi mu continuer nekk jabaram doom yi amoon ay doom yi dëggantaan lañuy doon dañuy doon doom yooyu l'islam est-ce que accepté woon na est-ce que sëy amoon na bu sëy amoon est-ce que sëy boobu l'islam àndoon na ci kon l'islam dafa bàyyi waat sëy boobu ñu façon ci ak nasaraan yi waa ak yahudi dafa bàyyi mu continuer doom yi mu continuer ixtibaar ko noonu ñu maslaa ak yéefar yooyu est-ce que mënuñu ko war a maslaa ak jullit yi ndax kii lu mën a xew njuumte la ndax Seydina Ibn Abbas nee na bi jaxaala moom saa yu amee rek même boo ko tayee bi jaxaala la même boo ko tayee bi jaxaala la léegi nag Seydina Omar ñi tuuboon ñëpp mu ni ñii yéen ñi indaale ay doom ku ci wax ni diw maay baayam rek damay d'accord ni mooy sa baay Abu Hanifa dafa tanaaxut moom it ndax bi mu waxee ni doomi azani du baay waaye da caa dolli ni waaye nag bu fekkee nit li suñu mbàkk bi sa wax la wax bu fekkee nit dafa indi doom daal ni may baayam ndaw si ni ko yaay yaayam doom ji d'accord nee na su boobaa man damay gënal ma sutura. asalaamaaleykum suñu bàcc mi ngeen def bàyyi nekk jàmm li la njuumte lu rëy la ñu li ko waa ji doon wax rek borom audio bii di 2006 secondes yi dafa masaayil yoo xam ne moom xam nga tashriix ci bopp rek tashriix am tashriix abadi am tashriix zamani ku mel ne imaamul Xaraabi ci téeméeri al ihkaam fi tamyiiz bayna al fataawa wal ahkaam junj na ci lu mel noonu maanaam comme Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay waxam léeg-léeg day dikkee noo xam ne dafay yitteel barab léegi waxe noo xam ne dafay yitteel jëmm yéen nag li ñuy wax rek naan qad yatakallam bi sifati nabiyin léeg-léeg bi sifati qaadin léeg-léeg bi sifati imaamin li qawmin ku jiite aw nit léeg-léeg bi sifati insaanin noonu lay wax yu ñu wax comme ci melokaanu nit simple nii kuy wax rek wala melokaanu yónente wala melokaanu ab qaadi wala melokaanu ab imaam yi wax ci melokaanu comme nit simple nii rek nit ñi la ci feeñ ay xalaat li nga daf koo wax nag comme ab qaadi daf koo wax comme ab qaadi boobaa qaadi bu dikkaat it mën naa i'aadatu nazar ca masala ba xool ndax ñaare qaadi dafa yittewoo loolu waaqe pour mën a xam li muy àtte léegi moo xam ko wax ka imaam bu jiitaw nit maam nit ñi ku jiite aw nit rek mën na waa loo xam ne dafay muraat maslahatu ñoom jiite léegi mu wax daana kene bi lu wax kene bi yin nag moom mooy sharia si wér loolu nag dañuy xool ba tey mooy itam jublu maa wax nag yam wax ci waaye masay détail dama ci bañ a xóotaloo bañ wax ji gudd rek jublu maa dama wax ka xaab yam wax ka kii nangam ci misaal rek pour mu leer fekkee yontaan dafa dikk ci dëkk bi fekk ñuy defar am nañu def tàndarma yi moom mu mel ne lu wane ne yaakaar ne loolu mu ci njëriñ ñi ñu bàyyi ko par tàndarma rab ci at ma bañ ne ko la nga waxoon tax mu ne innamaa ana basharun mislukum usiibu wa uxti nit laa comme yéen damay xalaat muy jub may xalaat di jumle rek loolu foofu xam ne daa wax ka bashar rek
boobaa nag métier moom waxee waa métier ma sañoon ci amee xalaat naka noonu benn xeex boo ma ko raxasul xone yi ngeen sansam ne man qatala qatilan fa lahu salabu képp ku rey kenn rek loo fekk ci moom yaa ko moom ku rey kenn ci yéefar yi waaw boo xeex ba dafa metti lool bu bëgg soññi nit ñi daane man qatala qatilan fa lahu salabu képp ku rey kenn ci yéefar yi ci xeex bi boo fekkee ci moom ceen bu mu takk ak gës jum yor ak xeej bu yor saaka bu yor yaa ko moom loolu ci ngiru Imaam Maalik dañ naan qaadahu ka imaamin li xar bu njiit lu jiitab xare rek doon xool di soññi waaye la mu wax du tashrif boo xam ne abadi la bu ab jihaat amoon tay ku rey nit ci yéefar yi jihaatal la nga fekk ci moom da nga ko yóbbu ci xaniima ma ñuy séddale ci bokk waaye doo ko moom doo sañ sukkandiku ci man qatala qatilan fa lahu salabu ndax ba nga koy waxu ko comme tashrih abadi da ko wax comme tashrih zamani mooy da koo luwaal ngir temps boo xam ne da koo laaj mu soññee rek jublu woon donte la maxalu xilaaf la waaye li ma jublu mu leeral mooy bu ma nee bi sifati basar ak bi sifati imam bi ma jublu bi sifati qaadi lu mu wax ci comme wax ko ci wax tolluwaayu àttekat loolu dañ koy faral di misaal ci Hind bintu Utba radiyallahu taala anha doonoon soxna si Abu Sufyaan bi mu dikkee kalaame Abu Sufyaan ci yéen sansam ne ko inna Aba Sufyaan rajulun saxiix Abu Sufyaan dafa nay du ma jox lu ma doy ci dundu maag sama njaboot yonent bi da ko xusi min maalihi bil maaruf wala ji waaye xusi min maalihi maag fii way fii wala day ci xamatuma bu nay maanaam daal Abu Sufyaan dafa nay du ma jox defat ma doy te xam naa fu muy dee ci àllam yéen sansam ko dama jël ci àllam ja lu la doy wala jël gu yenu maanaam daal loolu lii dañ naan xel qaalahu ka nabiyin kon tashriha la abadi da ko comme sharia la kon du soxna dong képp koo xam ne sa xàq daa ne ci moom mu lànk bañ la koo jox ngiru naayam taga man koo jël man nga koo jël ndax lii tashriha la am ne déedéet qaalahu ka qaadin da ko ab qaadi comme attekat loolu kon yow itam képp ku la amel xàq te joxuloo ko ngiru naay bala ngaa suñu jaal da ngay dem ba qaadi autorisé la ne la nga jël ko ngir ñeen ko ka bañ caa topp kon fii ba tey da nga ci gis ne yénte dana wax dara ka qaadin doonte fii li ma jàppate bu ma juumul wala taala bu koy bañ sosal waaye bu ma jubul gis naa ko ci Ihraam Waqi bu Ibnul Qayyim al-Jawzi mu wax ne fii moom li gën a dëgër mooy du qaadi kenn bi ndax bu doon qaadi yi faaw mu soxlaa xam version boobu Sufyaan ndax qaadi yi du sukkandiku ci benn version képp du sukkandiku ci wenn lay ndax wenn lay pàq la du sukkandiku ci benn lay kon ni yént bi tasarrufe Hind wax ko loolu mu toon ko moo la kon tashrih la maam luwaa la du qaadi yi rek ndax bu doon qaadi yi kese kon faaw mu ne ko toogal mu toog mu wóolu Abu Sufyaan laaj ko noo xam ndax kat moom yéen moo jàngal lu ne al bayyinatu ala al-mudda'i wal yaminu ala man ankara ko accusé nit yaa war a indi preuve kañ accusé boo fekkee indi preuve moom moo war a giñ kon li tax yéen sax wóolu Abu Sufyaan moo wane ne kon fii kat tashriih la waaye nag mën naa may conséquence bu fekkee boo si jëlee mën naa nekk maslahatun tajlibu mafsadatan akbar boobaa kon ñooy la bu ko def loolu rek la waaye waa ji tashriih loolu li ma jiwoon misaal ci yéen guddal na audio bi sax na bëgguma ci woon wax lu toll nii waaye pour damay bañ xam nga ay wax man damay taamu bu fekkee day àgg ci nopp ku ne nga xaw koo leeral ba boo mun da détail dëgg dëgg ki ko dégg mën a xam lu bëgg a wax loolu nag dinaa ci sax laaye bi waaye ñenn ñi nañ bàyyi xel suñu mujtama yi ñu nekk yaxlibu fiihil jahlu suñu mujtama yi ñu nekk ñun ak jaahili moo fi not moo tax ku fi fatwa mbaa gi fi sont ci masawal yu mel noonu da ngaa war a jàpp comme koy jàngale maa waxee bu mu doon rek di ko nisbatul aqwaal di ko wéer boroom wax ya wéer ña ko wax te muy am saraaxa daal di leer boo xam ne nit duñ ko bàyyi nit ci lënt waaye mu moom mel ne suñu bopp yow fi jaxle moom am na waxe ci yenn masala yi rek dafay indi diine ci seeni nopp ñoom muy diine werante joo xam ne dëppowoon ci dara wala ñu jàpp ko diine xalaat joo xam ne lu mag ñi liggéey ci ballu ci taxi bu dikkee ku mu doon rek sañ kaa jël sam xel di ko jëfandikoo li ñuy wax talwiyatu anaaqin nusuus mooy di leen doqi nafs yi rek muy dëppoog yow na nga ko bëggee di réer kon nag ci foofu laa jaar àgg li bu bëgg a wax ne yéen saa sam day dafa waxoon ne alwaraju lil firaas walil aahiril xajar maa ngi dégg suñu xaadim ñu waxee wel ne firee firaas yi neen ta dañ wax ne biir dëj bi tutamayazul ashiya léeg-léeg mbir buñ ko tuddee tudd dara fil muqaabil lañ tudd fil muqaabil mooy wane lañ ci jublu alfiraas jubluñ ci amrun ayni mooy lu jëmme luñ mën a laal alfiraas xaal la comme masala li wolof di wax jigéen rombal na ci digg tali dox jigéen jooju mi ngi ci néegu sëy te moo ne actuellement bi nga xam mi nekku ci néegu sëy mi ngi ci kaw tali dox wala kaw mbedd wala mi ngi ci marché kon mi ngi ci néegu sëy jubluñ ci ayn
mooy ma ngi ci demee dégg xaal la maanaam mi ngi ci buum daal firaas boobu yoon sax jublu ci lal ak buum la ci jublu ndax walil xaaxir gim ko muqaabalaan moo koy firi di tutamayyazul asyaa ndax fekkoon dañu firi comme xottu lal nii képp nañu dégg ko comme noonu ma ko waxee moom day mel ne kon jigéen ji ne ci néegu sëy sax borom këram jaxasoon ci kaw ci suuf wala jeexutoon ci kaw da ngaa kon du doon yaakaar la yoxul bi ahad wala ñu yaquula bihi ahadun aydan ma doon kon lim ne li nga xam ne al waladu lil firaas walil aahiril xajar bu nga xamee lan la jublu ci aahir moo ñu woon lan la jublu ci al firaas te aahir lim jublu mooy rek mooy alaaqa gayru shar'iyya mooy relation bu dox diggante góor ak jigéen ci wàllu istimtaa te sharia autorisé wu ko nangu ko loolu jublu kon firaas lam jublu mooy alaaqa shar'iyya mooy relation bu dox diggante góor ak jigéen ba nag sharia autorisé wu loolu jublu ci loolu bi ndax wala aahir xajar boo jubluñ ci ay daj xajar maanaam alxayba maanaam day perte daal pour noo xëcc loom ja kon laysa la xaqun fi walad fii nag xaqun fi walad gi fil miraas lañ jublu loolu lu ma ta xam la waxoon naa fi ay jamono ci ginnaaw tuuti ne yàlla subhanahu wa taala ku bëri yërmande la te xereñ bu ne doomu njaaro du doon lu tekkiwut ne dañ ko xañ xàqam benn tekkiwut ne doomu njaaro ji dañ koo jiiñ bàkkaar bu defut moo tax nga dégg oramaay ka xallin moom comme ab solution dañuy wax ne nafyul wirasa la yaqtadi nafyal xadaanati wa riaya waaw nafyu wirasa la yaqtadi nafyal riayati wal xadaana du ko dàq moo tax kon góor gi bu fekkee daa jur doom te jur ko ci yoonu njaaro yi bu nekkoo du doon tekkiwut ne suñu koo jël taf ko ci boppam di ko liggéeyloo ci lu ko mën a may dara di ko yar di ko sàmm bu ñu waxtee jàng mu bu ko mu jàng ak yëpp bu demee bay faatu sax yar na la mu bind benn wasiya bind ne wasiya ne nañ ma joxal diw sàngam ndax yun sax la ma waxoon mooy la wasiyata li waarisin ku lay doon nga munta may waaye kii doomi njaaro nga am ko ci njaaro ñëpp xam ne yaa ko ji ci njaaro te du la doon sañ ngaa bind wasiya ne sama diw sàngam nii kat bind naa boo faat nañ ma ko may nagam boobaa surtout wasiya dañ koy xool rek du la doon kon dana am ca wasiya ba wasiya bu ëpp suluse mu ngi noonu ñaare ba yi waxoon naa fi ci ginnaaw ne ñàkk a doon doomi njaaro du caagee xaraamu njaalo gi moo ko waral ndax bu doon loolu kon doomu njaalo du doomu ndayam te doomu njaalo dana doon ndayam dana ko doon te ni mu araame ci baay bi mu fiq ak jigéen ji ni araame ci góor maanaam mu fiq ak jigéen ni la araame ci jigéen mu fiq ak góor kon bu daqee wiraasa gi ci góor gi te daqu jigéen gi war nga xam ne du araam ci kepp moo tax dafa am xikma bu ci ne xikma booba nag comme xiqaab la rek man ne sa ko jàpp na xiqaab ak adamul amaana ndax jigéen dañoo fekkee am na sañ-sañ ak fiitu jox boppam góor gu ko tekkut kooku duñ ko mën a wóolute ne ca kooko dong lay am loolu waral jigéen ji mu amul duñ si tak ci mujj doon ji kon dana ko donn doon loomu jàll la doom ji dana ko donn waaye bu dee góor gi la dañ naa jigéen ji am sañ-sañ wala fitu jox boppam góor gu ko tëkkut kooku dañuy wax ne am na sañ-sañ yi def ko ci keneen ak keneen kon duñ mën a gëm ne ci kii dong la boobaa nag doon loo doomi jaaro gi mën na nekk maslahatun tajlibu mafsada te nag usul day wax ne darul mafsadati muqaddamun ala jalbi maslaha loolu leer na ci ujobu lu jëm ci guddal loolu maanaam doomu jaaro ñu yëkkati alal jox ko te fekk mu war a doon loolu maslaha la ci moom waaye ñu yëkkati alal jox ko te fekk wërte doon ndax góor ga juru ko rek keneen a ko jaxasoo nag keneen loola mafsada la ci moom darul mafsadati nag muqaddamun ala jalbi maslaha loolu du ma ci taxaw leerul naa ci abu jobu xaw a yaatu ci ginnaaw kon daal day mel ne yéen sax indi benn xadis ne ayuma rajulin aahara bi xorratin aw amatin fal waladu zinan laa yaris wala yuras xadis mi ngi ci Ibnu Maaja mi ngi sunu Tirmisi xadis bu wér la wax ne bépp góor bu caay-caay ci jigéen ba am ak moom doom moo xam jigéen jay góor muy jaam doom ja doomi njaaro la du doon baay bu du ko doon waaye nag dana doon ndey ja kon adamu taxaquq moo koy waral ñaare ba it daf mel ne lislaam dafa fekk dara ñu koy tuddee xaada léeg-léeg mu dikki saxal xaada mu dikki dàq ko waaw li fi lislaam fekk ñu ko fi saxal ci xaada ñu nit doomi diwa mooy jur rek xëy ni bu ko juree rek dooma waaye lislaam dafa indi juriru boppam nag te mooy subuutu nasab moo tax te miraas nga dégg ñu koy tudd loolu yi nga dégg it mu wax ko wane ne lu tax ñu du ko doon tam jur ko loola it ma fi yaa tudd yu bare bare du ko doon tam jur ko ndax yéefar du ko doon tam jur ko jaam ak gor duñ jonnante te ba doon te moo ko jur mi ngi noonu kon day mel yooyu ay mawaaneex la njaadu gi day jàpp ko maaneex la rek kon day mel du ñàkk du jur gi ket ñaare bay loolu buñ ko saxalee li ñuy màbbu ci lislaam day bari buñ saxalee ne test aada yi ni ma ne fi ko sukkandikoo li ñu màbbu ci lislaam day bari
waaw moo tax daal yooyu moom masala yu mel nii daal xam naa ne la ci mooy koo tudd nga jiñ ko yenn nga maanaam nga def ci nisba ndax nag masala bi imaamu Shawkaani ci Naylul Awtaar nee na mujmaun alayhi la bokk na ci mujmaa yi doonte ijmaa moom man am naa ci gis ñu bari wax dëgg yàlla waaye li ma bëgg wax rek mooy day mel ne madahibul arbaa yi ñoom dëppoo nañ ci Ibn Taymiyya rahmatullahi daal lañ wax ne xaw naa wax ne bu fekkee way jur wi maanaam góor gi njaalo intiraaf na ne maa jur doom ji jigéen ji saxal na ne kii dong la saxal yaakaar naa bu ma juumul gis naa ci Zaadul Ma'aad fekkee juumuma fii hadis xëy na ba téere séeré bu rëy boobu te bari njëriñ lool Ibnul Qayyim al-Jawziyya def ko bu ma juumul gureetuma ci gëj naa ca gis naa ci mu ne Ibnu Taymiyya day wax ne bu fekkee intiraaf am na day doon yu mel ne ku koy wax kon da nga koy wéer comme ñooñu rek waaye boo wane da nga fàq baabul ijtihaad ci anam googu mu rek dafay xaw a jur lu bari lu muy yàq ku mel ne suñu xaalis nag kon ni ma déggee waajee wax ci audio bu waxee ci masala yu mel nii moom waxee ci comme nii tañ jàpp na du noonu fin sa foo jubbanti rek waaye nag wax ji xaw naa ëpp tuut nag ko koy waxee nuy tuuti wane kii de yàq diine de kii déedéet ni bu fekkee dana taxaw ay taxawaay yoo xam ne da ciy tontu yenn masala yi nga koy rafetlu tey bu dikkee ci yu mel nii boo jàppee ne njuumte la daaj jël njuumte la rek waaye bul àgg ci jëmm ji nag naan nit day yàq diine ak dañoo bew ak dañoo def nangam yooyu ëpp naa yooyu kenn du ko wax nit daal bu waxee ci masala ba nga jàpp ne njuumte la waneel la njuumte la indi la nga ci xam rek waaye jëmbi doomu aadama kenn du ci àgg loolu nit gépp la nit buy baaxal ba xëy tey ñaawal dana seen ñaaw waaye bul dal ci kaw jëmbu ji nag naa ko baaxoo da ngay yàq diine da ngaa reew ak da ngaa bew ak da ngaa nangam déedéet loolu kenn du ko wax nit loolu ëpp naa def man daal li ma xam ci diine mooy buñ ci munaaxasa ilmiya lay doon nit di tudd benn masala boo xam ne jàpp nga da cee juum nga indi la nga ci xam waaye jëmbi doomu aadama bu ca kenn àgg moom waaw bu ca kenn àgg bul àgg si nit ki dara lu noonu rawat na muy koo xam ne yàgg naa taxaw ay position yoo xam ne daa nga ko ci gërëm daa nga yoon kon daal yooyu noonu waaye masala bi moom jàpp naa daf ci juum ci ni mu ci waxee comme nii ndax tanzilul masail yi li ñuy wax ay ak fiqhul waaqi du ci anam gu mel nii mbaa bu ci doonee la muy yàq dafay bari lool la muy yàq dafay bari ndax l'islam dafa may yeneen xikam yu biiru yoo xam ne bokkut bi ci kaw déggoon naa fi ay jamono ci ginnaaw ci yenn ci gëstukat waxoon wax ju mel noonu daal l'islam kat bi muy saxal idda ci jigéen loolu mutallaqaat yatarabbasna bi anfusihinna salaasa quruu jigéen buñ ko wàccee dafay iddawu ñetti mbir rek ngir ñu bañ ci ixtilaatul ansaab mu ne kon xanaa jigéen buñ ko wàccoon tey mu dem hôpital ñu defal ko test xool xam ne ëmbut war naa mën a xëy suba sëy juróom toog ñetti xeer mën a ko déedéet bu fekkoon biir ñu amru bi amrun kii maanaam xokmu bi muallal la dañoo xam illa bi comme nii du taxabut dara ci taxabut amu ci boo wàllu mën na waaye taxabut da cee ne lan moo ci def taxabut mooy taxdiid bi salaas tënk gi mu ko tënk ci ñett te ku ne xam ne jigéen gis mbërëg benn yoon képp mën naa tekkee baraatu rahim ci moom mën naa tekkee men ma set na doom niwu ca loolu moo tax fekkoon tey jaam la buñ koy istibra buñ ko jaayee intixaal milkam ci wala ñu maye ko balaa ku mujj ki sañ fekkoon da koy istibra ci benn deret képp bu dee ci xaydu nam tàqalee ne bu dee jigéen gi gor la ñetti mbir rek lay dawoo bu fekkee jaam la ñaari mbir rek est-ce que luy saxal ëmb ak lu koy dàq gor ak jaam am nañ ci différence kon tàqale gi ne fii ni fii ñaar fee ñett moo lay wan ne kon am na beneen sew-sew bu ñu ci dàq bokkut ak bii sew-sew boobu xamuñ ko kon kenn du ko mën a boot ci li xew tey loolu laa jubloo wax maanaam daal masala bañ ko mën a boot ci li xew tey ci bees bi xam-xam di ko sooy jëfandikoo dañuy wóor ne lislaam xam nga képp la soxla boo kon waxee buñ ko mën a xam lu baax na waaye léegi mu boot ci yeneen xikam yoo xam ne ñun buñ ko mën a xam bu baax na duñ ca mën a xiyaas kon test ADN mën nañ ko jariñoo ci yeneen waaye jariñoo ko ci lu tax ñu ibtaal xukmun shar'i moom bu dee mën naa nekk du ci masal bu mel nii de moom waaw ma lay tàmbali jëfandikoo na xam-xamu science ak médecine moderne bi mën nay taxaddum di développé di yokku ba àgg ci loo xam ne mën nañ koy dimbali ko di ko wétli ko ci yenn masala yi waaye nag war cee sukkar ba ibtaal xukmun shar'i du yomb mbaa bu dee amit doon ci masala yu mel nii ndax bii nafs la fa dikki ne ayyuma rajulin ahara bi xurratin aw amatin fal waladu waladu zinan laa yarisu wala yuras kon day mel ne problème du problème mu du doon rek déedéet du doon gi rek déedéet doon gi lislaam daf ci jubluwaale yar li la xabku jimaaxil faasidiin nit ñi nga seen jikko dafa yàqu bañ am sañ-sañ fiq geneen jigéen doom booy jur boo sañoon la ngay fàggu ci alal di fi bàyyi doom joo jur dana ca donn kon boo lislaam ne boo góorgóorloo ba amee ko ci nii lay du la donn loolu dana doon ab jàjj yooyu lañ ci jublu kon ñu xañ kiñ ko xañ du ñàkk yërmande déedéet yërmande day ñaar yërmande boo xam ne rahmatun tata'allaqu ala al fard
ak raxam boo xam ne sa tax doxalal mujj tama dafay aj ci far dafay aj ci mujj tama ci misaal tey sàcc bi sàcc lislaam daggulu loxoom kii ko day yërëmu gën a gi waaye dafay protéger mujj tama bi naka noonu nit ki njaalo ñoo nañ ko caw téeméer yar kii ko lislaam day xaw yi sutura mbaa da ko yërëmut loolu na ko rey bu fekkee ko rey la déedéet dafay protéger mujj tama bi kon ci biir xuduud yooyee lislaam bi rek ngir mu xaafasa ci juróomi kulliyaatam yooyee mooy diin wa nafsun summa aqlu nasabu maalu ilaa daruratan tasibu irdu daf caa bokk nasab daf caa bokk kon saw nu nasab nag moo yóbbee lislaam manxu at tawaarusu bayna azzaani wa man waladuhu bi zina zaani beeg doomam ci juddoo ci njaaru daal dox gi lislaam dox seen diggante xeetu iqaab la mbugal la képp comme ni mu doxee diggante yéefar bi ak ki tuubut ama yéefar bi ak jullit bi ci dono comme ni mu doxee ci diggante kii gi mi nga xamante jaam bi ak góor gi ci dono noonu doxee ci diggante góor gi ak doom jullit ci moom ci ndono waaye ca ndono képp nag yenn ci bi bari mën nañ ko ànd daal yaakaar ni bëgg wax leer na wala taala ahmad bi sawaab bàcc xam naa am naag dabaatal ci lent li ma dégg suñu xaari mu wax ko ma bëggoon caa àddu mooy itam te xaw koo fàtte tuuti mooy loolu mu wax ci léeg-léeg dansé ak njuum tax nit ñi dañ koy def ci nit kuy tuub nga bëgg koo charge loo xam ne day wuuteeg lam xam lool ci lu koy dëpp loolu nag xekk ba def ciy baax ak jàpp mbir yi mooy amrun tadriji li def ndànk ci lislaam li noonu basiru wala tunaffiru yassiru wala tu'assiru loolu am solo la ak la ma wax ne inna minkum munaffirin am na ci ñuy foñloo nit yàlla yi jàkke yàlla yi yooyu yëpp ay usul la yoo xam ne war ci mën a balluloo ba dégg ci ne ad diinu bu ko nit ki dëgmalee te ci gan yoo amalu maa bi rifqi wal liin di ko jàngal mbir yi tadrijiyan ba mu dem ba complété damaa dégg mu tudd ku doon tuub foofu ci Amérique ak suñ bu mu nekk suñ sàmbu sa yaakaar naa ne am na ku doon tuub ci moom bañ ko waxee da ngay bàyyi jigéen nangam xam nga yooyu damay fàttali muy loolu def na ma toog naa fii nit wooma ci bokk taali bi ku ne Allemagne benn tubaab boo ab almaan bu bëgg a tuub nangu diine ji lool ban teg ko ci aw yoon ba mu jaar ci yoon ma xëy kookoo ne ma dañ ko bëgg ma pour mu jong ak yooyu ma ne ko mukk bu ko xalaat mag moom 50 ans jëm ko bëgg naa ko da ngay xaraf ak yooyu léegi da ngay xool jong ban wàcc waaye la am ci diine ji loolu ngay xool léegi nag di ko jàngal diine ndànk-ndànk rek lépp loo xam ne dem na ba jàngal ko boppam ba gis ne da ko war a appliquer baax na bu ko kiiwut bu mu ko yàqal lay cosaan te mooy tudd baati seede yi taxawal ponki juróom yi di góorgóorlu ci def ndigal yi góorgóorlu mooy tere ya ci des nag nga di ko jàng rek lu xelam rek nga def waaye am loo xam ne boo ko bëgg imposé day xaw a doy waa tuuti loolu nag boo seetloo sayyidatuna Aïcha wax na ci benn xadis bu wér mi Sahih Bukhari ne yéen saa sam fekkoon bi mu ñëwee dafa dikk ne bàyyi leen riba bàyyi leen jaaro bàyyi leen sàngara boobaa kenn du ko topp ndax booba yett yooyu day mel ne juste la fi xayaati naas day mel ne ci dundu nit ñi la bokk moo tax yonent bi concentré wut ci loolu dafa concentré wut ci aqida ak taxwiif maanaam fexe ba nga xam yàlla ba na ragal ko xemem koy teg ci xemem àjjanaam ndax àjjana jëm leen di dikk àjjana lee fa ne teraanga yàlla nii la mel nangam waaye ragal yàlla ngeen lam leen di tëkkoo ci ne sawara nii la mel te ku topp yàlla mën na faa dugal nga xam ne aayaat yi wàcc ci Màkka yëpp ak suwar yi te mel ne te rek ala aqidati képp day concentré wu ci xaqida rek bin bu aayatu ahkaam yëpp nag biñ ne ba istiqraar am ba yëfi dal ba nit ñi dëgg ma diine ci la aayatu ahkaam soo ko tàmbali wàcc moo aayatu ahkaam yëpp Madina la wàcc daanaka boo xoolee biir Màkka benn loi benn pratique benn fa wàcc muy julli yi ci yëpp ci pratique l'islam yi nga xam mooy ay koor ak ay ajak ay asakaak ay yooyu yëpp boo xoolee Madina la wàcc kon loolu dafa am solo nit ki bu soog a dugg ci diine daa am ñu koy gàttandoo daal am yuñ koy wax waaye loolu nag tekkiwul ne diine ji walaabal fii du walaabal feneen axakay jenn la waaye nag dañ naan al aadatu muhakkama aada dañ koy attewloo léeg-léeg waaye nit daal buy gan ci diine jom am na nu ñu war a waxee moom loolu moom dégg naa ko yokk suñu xaalis bi mu am solo mooy itam man mii loolu gaar na ma cëpp almaa boo xam ne dafa tuub tool ay 50 ans jëm kaw ki ko kii naan ma dañ ko bëgg wax pour mu xaraf ak yooyu xam loolu kii maa ne magum juróom fukki at nangam jëm kaw nga am ay xaraf yooyu dafay tamsir dafay yéen tam kaana min ko munaffirin doon tool ci jàkkal ko doon wax waaye xam ne julli kay wax dëgg yàlla yàggal ko baax na waaye yéen tamit am na yéen ñoo xam ñoo tax nit ñi daw jàkka yi ngir lan bu ñuy jiite dañ jul bàyyi xel nit ñi dañuy julli gi yàgg ba tax nit ñi di sawar julli ci jàkka yi xam yëpp rek ay usul la yoo xam ne ko balloo ba xam noo ci yaatal diine daal nit ki daa war a fexe ba nekk ci mustaqbil mooy kuy recevoir waxtu bu nekk rek tey gàttandoo bañ a nekk kuy kii moo tax yooyu mat na bàyyi xel baax daal mooy itam waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu
waaw kay sëñ Massamba Touré yow de mag mu bonk ci xottu gerteem rek faaw nga fexe ba génne ko rek. waaw yi nga ma envoyé ni ma déglu ko de bi ma noppee daanaka mën naa la wax ne kàddu yi ma dégg Mouhamed al Mourtada Ndiaye wax ko mooy samay wax su fekkoon ne dañ bind ci kayit la daal damay signé rek ne ma ko noonu rek la demee de awma lu ma ci dolli awma lu ma ci wàññi. salaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ Bàcc maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaar jërëjëf ñu ngi sant bu baax ci yi ngay yónnee yu am solo la daa tax nit ki xam fi réew mi toll ak yi xew ñu ngi sant bu baax waaye bu dee masala mi ngi wax nag moom wax dëgg man li ci sëriñ Moussa Ndiaye wax daal moo ci sama taxawaay waaye li ci jàpp daal loolu laa jàpp wax dëgg yàlla jërëjëf. salaamaaleykum sëriñ Bàcc maa ngi lay nuyu bu baax de ziyaar waaw ñu ngi leen di ndokkeel bu baax. def naa ci sànq benn live sax doon ci leeral mu gën a yaatu waaye ma résumé la rek li nga xam te ni mu la ci live bi ndax xëy na mën naa am du àgg ci ñenn ñi jot naa commentaire yi ma envoyé yëpp tamit macha allah borom xam-xam yi apprécié naa li ñu wax bu baax a baax a baax ñi ciy wax leen tamit maa ngi ñaan suñu borom leeral seeni xol ala kulli xaal dëgg la maanaam xam-xam la man bi may wax ci xam-xam laa doon wax. tey nadwa ilmiya la boo xam ne damaa woon ay borom xam yu bare yoo xam ne wóolu naa seen xam-xam ñuy waxtaan ci masala mi ma indi ci gis-gis boo xam ne gis-gisu borom xam-xam la te pourtant bi may pare sax damaa wax ni du samay waxi borom xam-xam la man gis naa lii waaye nag du samay wax si waxi borom xam laa ko sukkandiku noonu laa ko waxee woon loolu yi laay gën a confirmer rek ndax dafa mel ni mbokk yi ñu ci bari bi ñuy wax dégguñu li ma wax ndax dañuy ñëw rek ni man damaa wax ni doomu jaaro day dond wax ji demeewul noonu buñ taxriiree mahal nisaam bi demeewul noonu benn ñaareel bi mooy mbokk mi wax ne dama ko wax ngir siiw wala yu mel noonu du samay wax man du samay wax wax dëgg yàlla moo tax ma bëgg a leeralaat tuuti rek ci loolu nadd wala boo xam te ni maa ngi ko doon def keroog le 28 dimanche le 28 juin 2026 ay borom xam teeye woon ko suñu Mouhamadou Lamine Sall suñu Oustaz sëriñ Cheikh Bousso sëriñ Serif Bousso Guédé sëñ Cheikhouna Ndiaye sëñ Cheikhouna Bousso Sidi sëriñ Galas Mbacke ak yeneen borom xam yu bari yoo xam teewe woon nañ ko wax dëgg yàlla wax fa wax ju am solo ci laa waxee woon taxalix boobu dafa mel nag taxalix boobu lañ jël ñu bari bari commentaire te digluwuñ ko sax far dañuy dégg rek ni man nee naa doom njaaloo day doon te pourtant waxuma loolu sax de dama ni koo xam te ni dafa njaaloo ak jigéen te nekkut ci firage maanaam nekkut jabari kenn nekkut jaamub kenn nekkut ci nikaax boo xam ne nikaax subha la sax wala dara ku mel noonu benn góor ñëw njaaloo ak moom ba mu ëmb ba am doom ñu gis ni kenn ñëwut ni man maay jur doom ji kenn rek ñëw wax ko ndaw si ni ko d'accord naa yow mii yaa ko jur ñoom ñaar ñëpp ñu wax loolu reconnaître ko am loolu mën naa doon loolu laa wax damaa wax ni mën naa doon daan loolu na du samay wax ay wax yi boroom xam-xam la te pourtant précisé naa sax wax boroom xam yi ko wax pourtant nee naa lii Souleymane ibn Yasaar wax na ko Urwat ibn Zubayr wax na ko Muhammad ibn Sirin wax na ko Ibrahim Naxa'i wax na ko dolliwaat ci tey maanaam Abu Hanifata wax na ko Omar ibn Xattaab radiyallaahu anhu attiré ko ci awlaadu kufaar yi tuuboon dugg ci lislaam awlaadu zina yi nga xam te ne seen bàyyi ñoo ànd ñoom dugg ci lislaam Omar wax na ko ci Sidna Omar att na ci loolu wax ni mën nañoo doon seen bàyyi wax ni ma dolliwaat ci tey ni Ibnu Taymiya saxal na ko wax na ko Ibnul Qayyim ab dongaam wax na ko Ali ibn Asim jëlee na ci Abu Hanifata tamit wax jooju mu wax ko kon loolu laa bëgg a wax ni maanaam lii mooy wax ji waaye nag maanaam leneen li ci ëpp am lépp mooy maa ngi ciy sant ci xam-xam bi ci feeñ ak borom xam nga xam te ni seen temps ni mu foore ñu wax ci rawatina ku toll ni sëñ Mbacke Abdourahmane di borom xam ma temps ni mu foore bu ci waxee rek loolu rek lu am solo la docteur Mouhamed Lo tamit di borom xam moom wax ci wax dëgg yàlla loolu lu ma apprécié la ay borom xam yi mag man ma tax ñu wax loolu dama leen ci sant bu baax a baax di ñaanal suñu borom gën leen taxawu gën leen jàppale ñoom tey waaye daal lii daal mooy li nga xam ne moom laa indi wax ni ay waxi borom xam-xam ay borom xam-xam yi mag a mag ñoo ko wax du samay wax man wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim